asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli haal ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di dokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen topp yaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu war a defal ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli haal. Seen jotaayu asraar ci leen ko defal seen mbokk Serigne Mahamadou Sylla Firdawsi Asraar tey ñëw ak yéen jotaay bu am solo boo xam ni dañu leen a fas yéene jox sirru Umu Musa bu mag. Umu Musa xaqiiqa nag boo xam ni buy dox ci wàllu xaalis la képp koo xam ne bëgg ngaa bëri xaalis ba sant rek incha allah ci wàllu alal yi incha allah na nga jëm a jëfandikoo sirru bi ndax dafa bëri ñu ñuy sàkk ci ñun lu jëm ci wàllu xaalis loo xam ni werdu lay doon waaye lu jàppandi rek loo xam ni ajowut temps bu bëri bëri du jël ci yow temps ba benn kilifa ñu koy laaj xam seen jot may leen yéen toogaay yàgg yooyu lii nag sirru Umu Musa la boo xam ni képp ko jëfandikoo ci wàllu alal incha allah da nga ko bëri lool bu ko yàlla nangoo incha allah taala ko képp ko bëgg a bëri alal ba sant rek na nga teelu bu baax sirru bi incha allah sirru bi nag istimaal bi mooy amul nawaafila da ngay werdu rek astaghfirullah ngay ubbee werdu bi 999 tey nag bëgguma taxaw ci adat yi donte am na solo lool ngir bañ vidéo bu gudd dañuy ñëw rek leeral ko kon astaghfirullah 999 wala sax bu ma xalaatee ñi nga xam ne adat dafay tax ñu sawar ci tur yàlla dinaa tax benn wala ñaar istixraaju 999 bokk na ci wala ay tannaas bokk na ci itam rafiixu darajaat waaw bokk na ci itam rafiixu darajaat boo ko xoolee moo toll ak 999 kon loolu yi ay adat la yu am solo lool waaw ñaar yooyu rek doy na sa kawalis yu dul ñoom boo defee astaghfirullah 999 muy junni bu manqué benn ba pare nga jël salaatul fatiha muy allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim moom nga sikkar ko ci 175 te 175 mooy adadu fidda bi fi xaalis moo toll ak 175 bu fekkee nag 175 day guddi jaw ma nga jël adat bii di 77 toll ak kantu moom nag ñaari adat yooyu rek lañ ko mën a yor ci sirru bi ñu joxe 175 mooy adadu fidda wala adadu kansu te ku ne xam na ni kansu moom kunuus rek moo ci topp incha allah taala kansu mooy adadu 77 boo paree itam nga daal di sikkar fatihatul kitab tamit alhamdulillahi rabbil alamin saaro moom ñëpp xam nañ ko nga sikkar ko ci 174 bi amwaalu dunya nga ko fi sikkar adadu amwaalu dunya te moo doon ay yoxayu bu ñu adat duñu jàpp moo tolloog ajibu daahiyallah allahu akbar moo tolloog Makka ak Madina benn adat duñu jàpp daal bëgguma taxaw foofu waaw ala kulli haalin nga sikkar ko ci 174 fatiha bu 174 guddee ci nga def ko 77 moom salaatul fatiha bi ñaar yëpp bu ci ne adadu fidda wala adadu amwaalu dunya moom koy sikkar wala nga sikkar ko ci adadu 77 kon fatiha boo ko mënta sikkar ci adadu 174 bu guddee ci def ko 77 insha allah taala bu pare na nga doog a ñëw ci Umu Musa bi mu yaa nadd yaa u fa baa u fakk taa u hël baa u allahu akbar nga sikkar ko nag moom ci adadu 349 mu bañ a ëpp waaye mu bañ a yees ndax dañuy wax ne as-sirru fil adat la fil asma secret bi mu ngi ci adat bi waaye nekkul ci tur yi ala kulli halin bu ëppee wala mu yees rek dugal ndax dafay mel ni kale te mooy caabi caabi buy ubbi bu ëppee dootul ubbi bu yeesee dootul ubbi kon ñu fexe adat yi di mat suñu kem kattan insha allah taala lii nag Umu Musa piir la piir yow mi bëgg xaalis bu bëri jëlal lii waaye rek da nga koy tëjee salatul fatiha 41 lu day waar la moom mooy bu dee mooy ummu mooy ndey kon ndey moom moo jur lépp rek ale ko daal bu dee ci olof mooy am comme que ngay jël dara ñun la am mooy alif ak miim 40 la alif bi benn muy 41 ala kulli haal nga tëjee ko nag suratu Quraysin juróom-ñaareel muy sab'a maraat moom koy tëjee mbokk yi yow bëgg a bëri xaalis boo defee lii da nga sant xaalis bi dina bëri ci yow ba nga sant incha allah nag comme lii Umu Musa la nekk sirru ba am solo sarax bi ku ko soxla ku ne rek dañuy woo bu ko defee bu lu toll ci wërsëgam lu mën a barkeeloo nu mu toll baax na mu barkeeloo ko ñu yokk sirru bi ngir yàlla def ci barke ndax sirru yi daanaka jotee wuñ ko nii te itam buñ ko jotee nii itam léeg-léegi benn mag ñoo xam ne ñuy topp ci kii li ñuy xelal mooy nañ ci laaj dara ndax loolu mooy waral kiy jël mën a jariñu
su ko defee itam mu mën a am barke ci moom waaye bu yombee ci moom bu ëpp rek daanaka du xam njëriñ la dëgg-dëgg moo tax wa ala kulli haal kon suratu Quraysh nag mooy li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wash-shayf falya'budu rabba haadhal bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf moom ngay tëj juróom-ñaari yoon salaatul faatiha 41 doo ko def suratu Quraysh juróom-ñaari yoon ñu ngi tey njàng sax da ci am ñoo xam ne bu ñu tuddeew saar ñu ko xam dañuy laajaat ndax ñoo xam ne seen aliou saluut lool ay saar yi sax xam naa bokk na ci saar yu gàtt yi nga xam ne ñu leen ko mën a jàpp ala kulli haal kon secret bu am solo ngi ñu ñaan nag képp ko jëfandikoo yàlla def ci barke di ñaan yéen ñi nga xam ne ay gën ngeen jotaay bi ngeen abonné tey like vidéo yi su ko defee lépp luñ dugal ngir laay bi leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu